Aujourd'hui à Diourbel, dans le cadre d'une rentrée politique ici au niveau de Diourbel, nous sommes venus voir la population, discuter beaucoup sur les problématiques de l'heure et leur faire part aussi du projet et programme du mouvement La Relève. Une rentrée politique à Diourbel, qu'est-ce qu'il explique? Oui, Diourbel constitue en fait un bastion électoral, je pense, très important. D'un point de vue, je vais dire économique, le bassin arachidier se trouve ici, à Diourbel. Et le grand mouvement La Relève s'articule sur une orientation d'entrepreneuriat et d'industrialisation. Pourquoi? Parce que les créateurs du grand mouvement La Relève, ce sont des opérationnels, des cadres issus de la diaspora, qui ont eu à exercer un peu partout avec des multinationales européennes. Donc nous avons fait le diagnostic et nous nous sommes rendus compte au niveau de ce pays, nous n'avons pas en fait de techniciens. Ou alors si nous les avons, on ne les utilise pas. Pourquoi? Pour diverses raisons. Peut-être sans doute que la jeunesse n'est pas très impliquée pour la politique, au niveau de la politique. Ou sans doute l'État ne favorise pas ou n'accompagne pas les jeunes qui veulent en fait s'immiscer dans le milieu politique. Et nous nous sommes dit, étant des acteurs, des professionnels, je pense que nous pouvons apporter notre contribution au niveau de l'État, notre contribution au niveau des localités et la vision, en fait, le modèle qui marche des pays européens. Donc c'est ça qui a fait que nous avons pensé à créer un mouvement politique. Pourquoi La Relève? Parce que nous avons fait un autre diagnostic, une analyse, pour voir en fait qu'il manque beaucoup de citoyenneté au niveau de la République. Il y a des termes qui ne s'emploient plus, c'est-à-dire toutes les valeurs, les idéologies que nous trouvons au niveau des partis, on ne les voit plus. Nous assistons à un débat stérile entre l'opposition et le pouvoir, alors que nous avons des enjeux, des défis à relever de tout ordre. Donc de ce point de vue, je pense que étant acteur, étant jeune, ayant de l'expérience, nous pouvons mettre notre contribution à l'école. Mais est-ce que vous êtes officiellement candidat à la présidence de la République et qu'est-ce que vous allez proposer aux Sénégalais comme alternative politique qui va peut-être remplacer ce que nous vivons actuellement? C'est une très bonne question. Au Sénégal, quand on parle de politique, on pense toujours aux élections. Je pense qu'il faut d'abord essayer de voir comment repenser la politique. Et c'est dans ce sens que nous voulons agir au niveau de ces jeunesses, au niveau de la jeunesse, sachant que politique ne veut pas dire tout simplement être candidat à une élection. Politique veut dire tout simplement sensibiliser les populations. Politique, ça veut dire quoi? Ça veut dire interagir avec le peuple. Ça veut dire donner des solutions, apporter sa contribution. C'est ça l'essence de la politique. Maintenant, au niveau des réalisations, si on a des projets porteurs au niveau étatique, là on peut être candidat. Nous, en ce qui nous concerne, le mouvement est né en 2019. Je suis le deuxième président. Il y a eu un président en exercice qui l'a fait pendant 2 ans. Et moi, j'ai pris la présidence en 2021. Donc, nous sommes un mouvement jeune qui se propage rapidement avec les multiples adhésions que nous avons à travers le pays. Maintenant, pour la candidature, nous sommes sur le terrain. Nous sommes de ceux qui pensent que notre candidature ne devrait pas être déclarée par ma personne. Je pense que le travail qu'on fait sur le terrain justifiera si ou non nous sommes vraiment prêts pour y aller. Ceci dit, nous voulons être un acteur incontournable pour les élections à venir. C'est-à-dire avoir une masse critique de jeunes, avoir une masse critique de personnes qui sont à nos côtés, avoir aussi une masse critique d'intellectuels, de cadres qui vont agir directement sur les programmes et les projets, soit du candidat qui va être le candidat du grand mouvement La Relève, soit le candidat de la coalition avec lequel on va devoir travailler. Quelle lecture faites-vous de la situation actuelle du pays? Peut-être une dernière question. C'est une situation catastrophique qui est quand même assez lamentable dans la mesure où, dans un contexte très difficile socio-économique, où les crises se multiplient, il n'y a pas de proposition. Il n'y a pas de proposition concrète pour les populations, si ce n'est des slogans, si ce n'est des vœux pieux de la part du gouvernement pour des réductions qui ne tiennent sur aucune base. C'est pourquoi ils ont énormément de difficultés pour appliquer leur politique.
Nous n'avons pas le temps de la réflexion parce que on est tout le temps dans une guerre de positionnement. On est tout le temps dans une guerre où le président doit partir et moi je dois venir. Vous voyez un peu ce que je suis en train de dire. C'est-à-dire on ne prépare pas la population sur les vrais enjeux. L'Afrique, pour le moment, j'ai comme l'impression que les gens ne le savent pas. L'Afrique, dans les décennies à venir, tout le monde en parle. L'Europe en parle, les États-Unis en parlent, parce que c'est le continent le plus riche, c'est le continent le plus vaste, et toutes les ressources sont finies. Les systèmes et les modèles de démocratie ont atteint leurs limites. L'exemple de l'Angleterre est là, le Brexit. L'Angleterre, c'est le pays le plus démocrate au monde. Donc il y a une crise au niveau démocratique. Au niveau économique, la crise entre l'Ukraine et la Russie montre qu'aujourd'hui, les prix flambent. Donc, qu'est-ce qui reste? Ici, l'Afrique. Pourquoi? Parce qu'en Afrique, on doit tout faire. Tout est à faire. Tout est à construire. Avec qui? Avec les Européens, avec nous. Avec les jeunes, avec ceux de la diaspora, ou tout simplement les Européens vont recoloniser l'Afrique en prenant nos ressources, les exploiter, parce que tout simplement nous n'avons pas de bons systèmes de formation, de bons systèmes d'éducation, où on n'est pas assez averti sur ce qui vient. Donc, vous voyez, le défi il est grand, et j'ose espérer avec votre aide, vous les médias, et l'appui des jeunes, des femmes, et toutes les personnes qui adhéreront au mouvement, on pourra changer un tout petit peu et transformer un peu le visage du Sénégal. Voilà lu waraloon ndaje mi nga tënk wolof rek rapidement sa ndaje mi fii tey ci Njaaréem. waaw jërëjëf man maa ngi tudd Mohamed Sambou jiite mouvement bu ñuy wax le grand mouvement La Relève. Mouvement La Relève nag dafa nekk mouvement boo xam ne dañ ko sanc ci Europe ci diaspora bi ay ndaw yoo xam ne dañu ay professionnels lañu liggéey ci multinational bi nekk Europe yëpp. ñu xalaat nag ni dëkk bi ñun dañ ci am wàll ndax gis nañ mode de gestion bi nga xam ne politique yi noonu lañ ko téye aaju bu nekk loo xamante ni jàpp nañ ni du mode de gestion bu baax même bu fekkee am nañ stabilité donc ñu xool ni parti institution économique yi ak gouvernement yi dañu liggéey ci li leen di wutu tey boo xoolee parti politique yi ñi fa nekk ñi ci jiite ñoom ñoo ci nekk ba tey donc ñun ñu woot il faut ñu créer mouvement boo xam ne dina indi wutu préparer xale yi ñu xam ne ñoom ñoo war a jël réew mi suba donc ñu gindi leen ci ñoom seen i rôle ak seen responsabilité ci seen àq ci seen yàlla donc looloo taxoon ñu ñëw fi Diourbel waxtaan ak population Diourbel mu nekk suñu 4e rentrée politique pour xamal leen le projet du grand mouvement La Relève. projet grand mouvement La Relève axe yi ci gën a am importance yan la ak yan changement ngeen bëgg a andi par rapport ak li ngeen gis ne daf fi nekkoon te ñu war ko fi jële wala ñu war ko soppi. waaw loolu je pense que dañ ciy sawar a tontu ndax gis nañ ni orientation yi fi nekk yëpp politiciens yi fi nekk ak parti yi fi nekk yëpp seen programme bi ñu yore daf ci am lu ci manqué mooy li ñuy wax tabax nit mooy ñu dellu ci luy citoyenneté dellu ci loo xamante ni loolu la ñuy wax courtoisie de respect lan la ñuy wax république dellu ci lan la ñuy wax mode de gestion. donc bu fekkee ni ñun xale yi def nañ ci ñoom ba ñu xam ñoom ñooy kan ba ñu xam ñoom seen rôle ba ñu xam ñoom opportunité ñu mën a indil ci réew mi bu ñu paree ci loolu mën nañ ñoŋal seen jàng ci jàng yi nga xamante ne ni tey àddina yëpp moom la ñuy yor pour mën a exploiter ressources naturelles yi nga xamante ne moom moo fi ñu tënku ci ay organisation ci ay méthodes yu bees ci ay lépp lu ñuy wax transparence lépp lu ñuy wax performance ndax gis nañu fii bu ñu ñëwee chaque fois di waxtaan ak kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi gis nañ ci biir ñoom ni ñuy doxalee seen doxalin changement am ci te boo xoolee yenn système yi nga xam ne noonu lay doxee ñoom dañoo changé seen lépp ba tax na lépp lu ñu soxla mun nañ koo lijjanti ci saa fii nag di nga am soxla war a dem fenn doo xam sa fooy jaar te tey dañ toll ci technologie boo xam ne ni lu waay di def rek war na ko mën a xam lépp loo xamante ni soxla nga ko ci yow ci sa dundin ci wàllu administration war nga mën a xam ay jumtukaay yu lay mën a permettre nga jot te loolu du ñun rek ñi nekk ci biir sax ñoom dañu am problème yooyu parce que tey ñu waxtaan ak kilifa yu bëri ñoom adhéré nañ ci suñu projet fas yéene nañ ci liggéey
wax naa ko sànq approche bi mooy programme ak projet yi di lijjanti ci tey taxaw ci duñu xaar ba élection pour di joxe ay programme yoo xamante ne nii dañ koy bind di ko wax rek mais ñun dañ koy jëfee ndax ci la ñuy yëngu ci la ñuy liggéey donc loolu mooy di bees ci axes yi nag am nañ ci 16 axes yoo xamante ne nii sànq ñëw naa ci bu ci gën a am solo mooy santé ñaareel bi di éducation culture ci wàllu aussi réforme maanaam institution yeeg lépp loo xamante ni dafay aaju ci politique de li ñuy wax dama ci joxe benn bu am solo muy décentralisation bu ñuy wax loolu lu baax la mooy compétence yi nga xamante ne ni jox nañ ko collectivité territoriale yi pour que ñoom ñu mën a doxal leneen li ci gën a am solo mooy li ñuy wax déconcentration gouverneur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew yi moom na mun leen li tey njaare ñoom seen budget boo ko xoolee budget administratif rek la xam nga pour fay lan salaire kese ak jënd matériel loolu amul benn organisation man bi ma xam ci àdduna bi boo xamante ne ni dafay avancé buy doxee dañ leen war a jox budget pour ñuy accompagner famille ndax ñoom seen rôle mooy représenter lu mel ni Macky Sall le président de la République au niveau étatique fii bu ñu amee gouverneur bi war na am xaalis boo xam ne moom mun nañ ko soumettre ay projet mu arbitrer joxe xaalis yooyu noonu financement yooyu femmes yi mën ci donc changement yooyu lañ bëgg a def ci gàttal waaye bu fekkee ne terminal wolof bi après nga ñëwaat bi doon est-ce que mën nga ñu wax ndax candidat ngay doon wala da ngeen di am candidat ak tolluwaayu réew mi ci jamono ji ñu koy ko jàngatee après ñu soog a ñëw. waaw candidat moom déclaré gu ñu suñu candidat parce que lu ñu rafetlu la trop ci réew mi maanaam ku jug créer sa parti rek am sa xaalis ne suba da ngay nekk candidat ñun jàpp nañ ni candidature lu toll ni réew lu toll ni état yow nit ñi dañoo war a xam dañoo war a gis li ngay liggéey dañoo war a xam ndax mën nga ko nit ñi ñoo la war a nangu seen bopp ba mu jaral leen ñu yóbbu la ci ay candidature waaye fii boo xoolee parti traditionnel yi fi nekk kenn ku ci nekk ñoom def nañ seen bopp candidat ba pare maanaam discussion amul maanaam Mohamed Sambou jiite na benn mouvement waroon na mën a bokk ci benn coalition ñu xool ku ci gën a xarañ ñu ne ñun kii la ñuy tabb pour mu dem nekk suñu candidat loolu amagul ci Sénégal ñun nag ñu ngi ci tànk yi ñu ngi liggéey pour que askan bi xam ñun ñooy kan pour que nit ñi xam ñun ñooy kan ñun nga xam suñu projet bu ñu demee nag ba nga xamante ne nii saytu nañu ba xool li mat nañu pour dem élection dinañ dem bu fekkee ne nag motul dinañ choisir koo xam ne moom projet méngoo nag projet wu relève ñu àndoon nag moom liggéey. tolluwaayu réew mi. waaw sànq wax naa ko sànq jàngat pouvoir ak opposition li nga xamante ne ni dañ ko gis mooy amul tey débat bu stérile maanaam xiiroo ak ngaa yow kese waaw li gën a soxla askan bi nekk suñu donc loolu lu ñuy ñaawlu la parce que bu ñu sañoon tey yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci médias yi di ngeen ñu permettre jox ñu opposition jox ñu opportunité pour au moins ñun suñu xalaat yi ñu am ñu mën ko partager ak waa Sénégal ba ñoom ñu xam ne kii li muy wax xëy na mën na jëriñ askan bi waaye lu ñuy xool plateau télévisé yi xiiroo ak ngaayoo kese donc loolu ñun ñu war a rafetlu. La proposition sur la décentralisation. C'est la toute dernière question. Oui, en français, oui. Merci. Vous me permettez de rebondir sur un des axes. Je vous le dis, je pense que vous êtes pensé sur la déconcentration. Mais nous avons 16 axes. Nous avons 16 axes transformatrices du projet étatique. Ce qu'on veut, c'est une vraie rupture. Vous voyez, c'est-à-dire proposer des actions concrètes qui vont mener à des résultats certains. Ça veut dire quoi? Sur la réforme territoriale, l'État a orchestré ce qu'on appelle la décentralisation. C'est quelque chose à saluer, même si nous pensons qu'il y a des améliorations à faire au niveau des transferts de compétences qui ne sont pas toujours respectés. Vous savez, dans ce monde, moi j'ai fait plus de 25 ans.
j'ai fait plusieurs pays, j'ai fait plusieurs villes. Et dans toutes les villes développées, ce sont les mairies qui sont très puissantes. Parce que ce sont des mairies qui fonctionnent comme l'État. Ils ont des budgets de fonctionnement, des budgets administratifs. Donc, sur la décentralisation, c'est quelque chose qui est bien. Mais nous proposons ce qu'on appelle la déconcentration. La déconcentration consiste en quoi? C'est-à-dire de fournir des budgets au niveau des préfectures et de la gouvernance pour qu'ils puissent participer à l'effort de développement. Nous avons vu ici à Ndiarème qu'il y a des groupements de femmes. Plus de 40 groupements de femmes ont été consultés. Des femmes qui se lèvent le matin à 5 h du matin, qui vont dans les champs, qui vont récolter de l'arachide, à qui on donne 250 francs CFA dans ce pays, le Sénégal, avec toute la richesse que nous avons. Donc, les pistes et les solutions, c'est quoi? C'est au niveau de toutes ces dépenses qui sont faites sur les agences de développement, d'air, de je ne sais pas autre. Mais tout ça, c'est que multiplier en fait les dépenses étatiques. Ça coûte cher. Il faut payer ces gens, il faut payer le carburant, il faut payer toutes sortes de dépenses. Alors que nous avons une structure étatique représentative de l'État, qui est le gouverneur. Donc, vous donnez à ce gouverneur les moyens pour qu'il puisse accompagner les politiques locales. Donc, c'est ça la déconcentration. Merci beaucoup. Merci. Voilà. Merci. Président. Ousmane. Ousmane. Oui.